bismillah ubbi télécole ba day jàppal ni tey la ci alxamis ji de alhamdulilah wal fajri ne waaye gis nga ubbi télécole boobee waaw la cay xeeñ neexul de déedéet dama ne la lay ramte nag wala jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a génn maar di taal maa la ko wax parce que nag ndaje mi nga xam ne kon moo doon dox ci ministre éducation nationale wàllu njàngale moomee waaw ak ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy acteurs yi kon di ca yëngu day loolee taxul xadar gi nga xam ne kon maanaam moom la syndicaliste yi nekke ni lée mu wàññeeku de déedéet gars yi kay yëngal rek maa la ko wax parce que ñoom syndicaliste yooyee daal dinañuy xam leen ne gis nga atum ren nii wàllum l'école bi dana yëngu de maar di taali danañu ko perturber ba mu saf la ilaha illallah parce que la nguur gi ci boppam maanaam la nga xam ne moom la signé woon ak ñoom day da caa deful dara maar di taali na ko respecté yéeni kaay gi ne waaye nag jàpp leen ne nekkul ne jàngalekat yi dong noonu ñooy kaste déedéet ci lii nga xam ne maanaam nguur gi da ko signé ak ñoom ba nuppi te defu ko nekkul ne jàngalekat yi kese la de déedéet parce que les inspecteurs de l'éducation waaw ñoom tamit dañoo mer lool ba futu nag laa la wax le soleil yéeni kaay ne ubbite l'école bi tey day waaw ak la ñu signé nag maanaam ak nguur gi nguur gi daal lépp loo xam ne kon xaati moon na ko day dana wàccoo ak moom dana ko def alhamdulilah na gaaw nag ma ne la président Macky Sall day nee na nañuy góorgóorlu ci waxtaan ba juboo en tout cas waxtaan ak gën xuloo Macky Sall ne nañuy jiital waxtaan ba juboo laa wax di consensus waaw réew mi am dal goo xam ne gu yàgg lool lay nekk nag sax fi dak 24 heures yéene kaay ne en tout cas ubbi l'école bi tey day ubbi tey jàng tey xanaa daa am kumba am ndey kumba amul ndey lu tax parce que ci diwaanu Kaolack lu toll ak ñeent fukki ci ay école laa la wax day ndox maa nga fay mbaj baara day taali inondation waaw te jàppal ne fukki école ak juróom-ñaar yoo xam ne day seen cas critique na lool seen situation critique na ndox ma nam fa mel ëpp na dama ne ca diwaanu Ziguinchor waaw ndox maa dàqee nit ñi kon ca école ya ca diwaanu Mbuur ge jàngalekat moom doom bu góor la fa Mbuur moom problème mu jàngalekat la ñu am ña fa jote nekk kës néew ñii dañoo màgget ñii dañoo feebar la ilaha illallah tribune yéene kaay ne ca jàmm gën si kambaaw day maire baa ngay góorgóorlu ci wàllum ubbi l'école bi waaw parce que ku ma Ndofène Fall day maire jàmm gën si kambaaw lu toll fukki million ak benn day la dugal ci ubbi tey jàng tey conseil des ministres nañ démb dàq nañ ay ni démb mar day tali ubbil tribune yéene kaay nañu Macky Sall day dagg na ay bopp nag laa la wax ca Sicap ca SNHLM ak ca IPRES laas IPRES day waaw Macky Sall mujj naa daaneel kii di Mamadou Simbeng mar day tali Amadou Lamine Dieng moo ko remplacé ca IPRES waaw Mamadou Kassé day léegi mooy directeur général u Sicap Ibrahima Sall wàccee nañ ko réew mi quotidien ne Ibrahima Sall dàq nañu ko Walf Fadjri ne Racine Sy day waaw la mu bëggoon ca Mamadou Simbeng moomee waaw am na de waa ji jëlee nañ ko fa de 24 heures yéene kaay ne dagg bopp yi du foofu kese de police ba tam yëngu na de Vox Populi ne dëgg la parce que Abdoulaye Diop day jógee na ca sécurité publique Abdou Wahab Sall moo ko remplacé Idrissa Cissé jiite police judiciaire la Ibrahima Diop léegi nag ma nga oxtis ca jamono jooje gaa ñaa ngay préparé kon élection présidentielle ya teel na di ubbil Walf Fadjri nañu présidentielle 2024 ba day waaw Mimi Touré ma ngay entraîné de même bu dee président Macky Sall nee na lu jëm nag ci wàllum ndondam googee na gaa yi liggéey Mimi Touré ci boppam waxoon na fi ne loolee moom teel na di moom Mimi Touré ci boppam kon ma ngay yëngal yaram ba ma ngay entraîné jaare ko nag ci journal bi di Jeune Afrique ama Jeune Afrique moom leader africain yi moom fa la ñuy jaar ngir jaay seen bopp rawatina na kon ca bitim réew gale l'étranger waaw yéeni kaa gi ne waaye Karim Wade Khalifa Sall day cay waaye balaa ñoo génn ci jafe-jafe yi lée même bu dee sax jéggal nañ leen kon gracier leen waaw mbir mi des na de mar di Italie waaw Ndiak Fall nee na dëgg la am nañ ndam de ci benn pàcc ci xeex bi waaw waaye guerre bu mag bi day ñaari kaay yi gañee guñ ko de parce que Khalifa Sall Karim Wade nag fi mu nekk nii la ñu war a xeex jublu ca waaw mooy wàllum amnistie maanaam ñu setal leen effacé bépp tuuma boo xam ne kon tegoon nañ ko seenu ndodd Birahim Seck day forum civil ci l'observateur waaw nee na gis nga baal bi nga xam ne baal nañ ko Khalifa Sall nii lees waxu la nga ca biir de am na ay secret yoo xam ne kon maanaam kon génnagul Birahim Seck yamu ca ndax te njiital forum civil day waaw nee na président Macky Sall mënuñoo imposer force ñu libération Karim Wade mi lée te Karim li mu yoreel sénégalais fayu leen ko daa yoreel sénégalais xaalis na fay loolay dëgg lii dëgg kay Moussa Fall la ko wax moo ne mouvance présidentielle la bokk de waaw moom ma koy ànd ci tribune yéen kay waaw nee na nañ waxante dëgg les sénégalais sont fatigués nit ñi dañoo sonn lool xoolal ma ñin rek diggoon nañu waa Grand Yoff ne leen bu président Macky Sall kon faluwaatee day inondation bi lu nuy nit le lay ne dana fi jóge waaye tey le Grand Yoff gën a am ndox buy taw nañ ci wax li jara wax kay évidence yéen kay nee na ay ndaw waaw ñi ngi jóg di attaqué kon ministre de la jeunesse bi lée nee na Fatmata Tall waaye xale yi nga xam ne te maanaam ñoo ànd ak moom day tooguñu de déedéet parce que nee nañu ay site internet yoo xam ne yu tekkiwul dara ñoo fi nekk ay maître chanteur defal ma lii wala ma yàq la nañ bàyyi nee na waaye liggéeykat la Dakar Times ne wàllum guerre di corruption ak alal joo xam ne lewul day am na ay agent impôt domaine yoo xam ne day tudd nañ leen kon ca mafia ba ar di Italie lañ wax Cheikh Amar day wax na directeur fa ne ginnaaw accident ba léegi waa ji mujj naa wax de alhamdulilah Cheikh Amar nee na kontaan naa ci sénégalais lool te am mbetteel tamit teg ca ndax niñ ma jàppale
loolee taxawuma wallaay foogee ma ko woon nii sax de looloo tax nag maa ngi jéggalu ñi nga xam ne kon ñëwoon nañ fa seet si ma yépp te jotuñu maa gis maa ngi jéggalu bu wér gërëm sama soxna ak samay doom sama njaboot ak samay jegeñaale ci sonn bi nga xam ne kon sonn nañ ko lool ci ndogal bi wàccoon sama kaw diine yépp nag seen ñaan wallaay moo ma fi bàyyi waaye nag maa ngi sant yàlla bu wér Cheikh Amar ne maa ngi sant Serigne Touba sant Serigne Saliou sant Serigne Cheikh Saliou Mbacké nit ñi daal kontaan nañ ci yow ki ñenn ñi kontaanul kay leese ko yéene kaay nee na mooy Momar Ndaw Ascosen waaw ñenn ñi nañuy sàkku ne daa war a jóge nag maanaam ca place boobee di Ascosen Momar Ndaw ne waaw lan moo tax may jóge ci bopp Ascosen te boo leen xoolee ba ci biir waa Pastef Ousmane Sonko ak mouvement Frappe Dégage waaw ñoom rek ñoo may attaqué ci réseaux sociaux Ascosen nekkul man rek Momar Ndaw ak Momar Cissé te bale bee ñuy wax ba ma fay liggéey ak léegi toll na ci fukki at ak juróom te taxul ma teggi dara ci ni nga xam ne noonu ne laa doon défendre kon consommateurs yi Momar xëj na gars yi dañ laa sentiratul léegi rek waaye nag ak loo noppi Momar jàppal ni suul gaz moom du ko teree xeeñ boo paree mën na la tëjal